Call me. Call me. Wooma. Call me. Wooma. Pick up. Pick up. Jël. Pick up your phone. Jëlal sa téléphone. Pick up mooy jël. Press the button. Press the button. Bës bouton. Press the button. Button. Hold the phone. Hold the phone. Ngëp jollaasu gi. Someone is calling. Someone is calling. Am na kuy woote de. Someone is calling. Am na kuy woote. Unknown person. Unknown person. Ku kenn xamul mooy inconnu. Unknown kaa bi duñ ko liir nag. A private number. A private number. A private number mooy numéro privé maanaam sa numéro privé numéro boo xam ne du numéro entreprise sa numéro téléphone. Hello. Hello wala hey wala hi wala good morning good evening good afternoon yaa xam nuyu ne yooyu ci jamono boo toll. Who is this? Who is this? Who is this? Kan la wala kii kan la? Who is this? Who is that? wala who is that? Who is that? Ko kan la? Kan la? Who is that? mooy kan la. moom ak bële daanaka benn lañu. Who is calling? Who is calling? Who is calling? Kan mooy woote? Who is calling? Kan mooy woote? Moom moo boole ñaar yëpp. That ak this yëpp. Kan mooy woote? This is. Okay, this is plus the name. This is kii la wala moom la dégg nga. This is Mr. Ba. Mr. Ba la. I am. wala ci beneen côté mën nga wax I am maanaam man la. I am Mr. Ba. Man la Mr. Ba. I'm sorry. I'm sorry. I am sorry. maa ngi jégalu de maa ngi tuub de I am sorry. I dialed the wrong number. I dialed the wrong number. Dialed the wrong number. I dialed the wrong number. dama juum ci limaat gi. Dialed nag mooy composé. I made a mistake. wala I made a mistake. Dama juum ba léegi. I made a mistake mooy dama def erreur. I made a mistake. Try again. Try again. Try again mooy jéemaatal dañ ko gis lu bari. Try again mooy jéemaatal. Dial this number. Dial this number mooy composé limaat gi. Dial bokkut ak call de call la ñuy def nit muy call someone waaye dial the number bu dee numéro nag dañ koy dial mooy dañ koy composé tin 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 ba pare doo ko mën a call someone bokkuñu. This is not his number. This is not his number. This is not his number maanaam lii du limaatam moomu numéro bii de. Someone else answered. Someone else answered. Someone else answered. am na ko tontu de am na ko wuyu. Sidi is speaking. Sidi is speaking. waaw Sidi mooy wax. Sidi mooy wax. Wait, he is busy. Wait, he is busy. xaaral daa xat. xaaral daa jàpp. He is praying. day julli. Hold on the line. Hold on the line. nga bël buum gi maanaam bul coupé. Hold on. Just a moment. Hold on.
Speak louder. Speak louder. Waxal ci kaw. Speak louder. Waxal ci kaw. Speak louder. Waxal ci kaw. I can't hear. Oh, I can't hear. Mënuma dégg. I can't hear. I can't hear. Mënuma dégg. Can I talk too? Okay. Can I talk to ndax mën naa wax ak Can I talk to Mr. Ba ndax mën na ma wax ak Mr. Ba. Hello. Can I talk to Mr. Ba? I think he is out. I think he's out, eh? I think he's out. Yaakaar naa daa génn. She is busy. Wala she is busy. Daa jàpp ba léegi. She is busy. At the moment. At the moment. At the moment ci jamono bii. At the moment ci jamono bii daa jàpp. He is around. He is around. He is around mooy moo ngi fi. Mi ngi fi. Can I leave a message? Can I leave a message? Can I leave a message? Ndax mën naa ko bàyyil ab bataaxel? Ndax mën naa ko bàyyil ab message? Can I leave a message? Tell him that. Okay, tell him that Modu was calling him. Wax ko loolu maanaam tell him that mooy wax ko loolu. Tell her this. Tell her this. Xam nga bi passé mooy tell him bu dee góor la tell her mooy bu dee jigéen wax ko lii. I got cut off. Oh, I got cut off. Oh, I got cut off mooy dama coupé woon dafa ligne bi dafa naqari woon ma coupé. You got a wrong number. Oh, you got a wrong number. Dangaa jum ci limaat gi de yow mi moo woo dangaa jum ci numéro bi de. Put me through. Put me through mooy jokkale ma ak jox ma nangam put me through moo du jox ma. I am going to put you through. I'm going to put you through maa ngi la koy jox. I'm going to put you through. You are breaking up. You're breaking up. You're breaking up mooy li ngay wax day dem ak ñëw rek day ñëwoon di dagg di dem. He is out. He is out. daa génn. He is out. daa génn nekkul fi. He forgot his phone. He forgot his phone. daa fàtte jollaa phone gi da ko fi fàtte bu dee góor bu dee jigéen. She forgot her phone. She forgot her phone. daa fàtte jollaa phone gi moom itam da ko fàtte. He forgot. I forgot. Dama fàtte woon. Is this? Is this? Dit ndax kii la? Ndax Moodu la? Is this Moodu? Dégg nga. Is this? Is that? Ba léegi. Is that? Is that Anta? Ndax kii Anta la wala ndax kooku Anta la ba léegi. Is that Moodu? Is that Abdou? Okay. Yes, speaking. Yes, speaking mooy waaw moom mooy wax boo demee hello Mr. Ba is that Mr. Ba ma ne la yes speaking mooy yes Mr. Ba mooy wax. I miss you. I miss you. I miss you namu naa la dama laa namu. I miss you man dama laa namu namu naa la. I miss you too. I miss you too. Man tamit namu naa la wala maa la raw. I miss you too. I will call you back. I will call you back. I will call you back. Dinaa la woo.
I will call you back. Dinaa la woo. I will call you tomorrow. Suba dinaa la woo. Okay, hang up. Okay, hang up. Okay, hang up. Waaw, coupeel, raccrochel. Bye bye.